xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Sa Ndiogou di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati nay kàddu daal di koy jëmale ci lu waa CNRA bindee akub lettre waa Walfadjri di bërëb bi muy liggéeyee ngir daal di leen di avertir ci kàddu yi nga xam ne moom la kookee di Cheikh Bara Ndiaye daal di yëkkati ci seen biir locaux yi te mu nekkoon ki nga xam ne moom moo ko daan teewee si li ni mel kii di Sa Ndiogou ne lu leer ba am moom mooy que ne waa CNRA dañuy amal 2 poids 2 mesures maanaam tëddeewuñ njaaxaanaay jëmale ko ci télévision yi nga xam ne ñoom la ñuy daal di avertir bu fekkee ne daa am ku dem ci télévision yooyee yëkkati ay kàddu yu tegginewut ne lu leer ba am moom mooy que ne si lu yàggul dara kii di Moustapha Diakhaté demoon na ca biir Sen TV daal di fa yëkkati ay kàddu yu tegginewut daal di koy jëmale ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di wax que ne ñooñee ci ay naxaate ak ay fen rek moom moo sabab ñu daal di toog ci boppu réew mi ndax ñooñee ba ñuy ñëw ci réew mi amuñ woon sax aku projet waaye ginnaaw bañ agsee ci boppu réew mi lañ soog a daal di bind seen vision Sénégal 2050 bi te kii di Sa Ndiogou ne ginnaaw bu kookee di Moustapha Diakhaté yëkkatee kàddu yooyee ba noppi waa CNRA binduñ waa Sen TV daal di leen di wax que ne Moustapha Diakhaté warta daal di wax kàddu yu mel noonu ne waa CNRA envoyé wuñ benn avertissement waa Sen TV donc ne kon lu tax waa CNRA ginnaaw ba Cheikh Bara Ndiaye songee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te waxu ko benn kàddu boo xam ne daal dina koy dépassé ñooñee génn ne dañuy envoyé waa Walfadjri ak avertissement mais li ni mel lu muy wane rek moom mooy que ne waa CNRA tëddeewuñ njaaxaanaay jëmale ko si ni ñuy envoyé ay avertissement ci télévision yu daal di nekk ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.